gis nga amadi lii boo ko defee ba pare boo paree ñaanloo wuñ la tofliloo wuñ la raayaloo wuñ la boo noppee jógal nga dem loo bëgg a doxi jógal nga doxi ko bu soobee suñu borom moom foo génn taseeg la taseeg la ngay wut. dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm wasalaam. luy maye xaalis jooni jooni lii de musuma ko wax moom maanaam am léegi ok si secret bii ma leen di bëgg a wax du yëfi xale de dama dégg ngóor sa ca dóorkat booba naan du yëfi mag du yëfi xale xaw ma lii du yëfi xale waaw moom mooy xale waaw waaye lii may bëgg a wax moom du yëfi xale lii yëfi mag la de maanaam lu lay may xaalis jooni jooni léegi moom lay bëgg a wax de dama bëgg ñëpp jariñu yàlla xam na ne bu ma sañoon ñëpp jariñu na ñëpp am lu baax rek même man bu ma amul lu baax yàlla xam na ne baax na wallaahi wa rabbil kaaba waaw na ñëpp am lu baax rek na ñëpp réussir même man bu ma échoué baax na na ñëpp am lu baax même bu ma amul lu baax baax na na ñëpp am ndam même bu ma amul ndam baax na waaw yàlla xam na ne lii rek mooy suñu bataay waaw ñëpp réussir incha allah bu ci yàlla andee. léegi nag siru xaalis bii ma leen di bëgg a wax nga xam ne jooni jooni la moom lu ñuy jàng la da ngay jàpp ba sell bu dee sangu farata la war demal nga sangu ji bu dee jàpp la war demal nga jàpp ba sell nga julli ñaari rakka bu njëkk bi nga tari ci faatiha ak saar wala neex ci saar yu ndaw yi mi ngi leeram rakkaab ñaareel bi nga tari ci faatiha ak saar wala neex ci saar yu ndaw yi wala aaya bu la neexee ba tey baax na boo noppee nga sëlmal daal di jël sa kurus daal di def astaghfirullaha 75 fois waaye nag bàyyi leen xel lim yii ma leen di jox surtout bu dee am na lim bu bëri ak lim bu tuuti bi ngay njëkk a def teg ca bu gën a bëri ba comme par exemple 75 fois noo koy def da ngay def 5 boo paree def 70 waaw da ngay def 5 boo paree def 70. boo defee astaghfirullah 75 fois nga teg ca salaatul fatihi 99 fois da ngay def 9 boo noppee def 90 salaatul fatiha istighfar moom pour mu leer mooy astaghfirullah rek waxuma astafurlaay waxuma tafurlaay yooyu yëpp xaw ma ko waaye li ma xam daal mooy astaghfirullah loolu mooy astaghfirullah salaatul fatiha it xam ngeen ko. mooy allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaxa naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa xadrihi wa miqdaari alazim lii mooy salaatul fatiha nga jàng ko 99 fois def 9 def 90 boo noppee nga def alhamdulillahi rek 99 fois waxuma fatiha de alhamdulillahi képp nga def 9 def 90 boo noppee nga def lii may bëgg a wax rabbi hëb lii mulkan laa yanbaxi li ahadin min baxdiya innaka antal wahhab ma baamtuwaat ko rabbi hëb lii mulkan laa yanbaxi li ahadin min baxdiya innaka antal wahhab nga def ko 33 fois fanweeri yoon ak ñett da ngay def 3 boo noppee def 30. boo noppee nga def yaa latiifu 1000 fois yaa latiifu 1000 fois junni yoon gis nga amadi lii boo ko defee ba pare boo paree ñaanloo wuñ la tofliloo wuñ la raayaloo wuñ la boo noppee jógal nga dem loo bëgg a doxi jógal nga doxi ko bu soobee suñu borom moom foo génn taseeg la ngay wut waaw parce que moom secret xaalis jooni jooni la waaw. bëri na sëriñ soo xam nga dem nga di ko fay xaalis bu bëri ay millions mu di la defal tëju goo xam ne sa xaalis maanaam say bunt day ubbeeku da koy def ci sa tur loolu leneen la bu tëjoo def ko ba pare yow say bunt day commencé ubbeeku nga naan say bi sëñ bi aay na nangam lii la lay defal kon mën nga ko defal sa bopp waaw danañ ma mereeti nag mais yàlla baax na.